لله تنويلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون شكرا لربنا كريم من كان شكارا وتجي من في دارين يا بكارا كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكارا وذكارا وجاد وجهي في شهر النبي سنادي للأكرم رافع وهاب سكارا رجوت منه دعا لا شكر وعمالي ورفع اليوم عني نعم غفارا رجوت أن يمحو الزلات جملتها أني وتدخيره للدار كفارا إني أخاتبه في البر مقتريبا ولم يزل جل قهارا وجبارا فجادني ربي بالآلاء حبلياء أعادني البر لرد لي كل من بارا على النبي صلى بي تسليم بالكرامة ورفع وذني يبع در رفع يبكار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين sëriñ bi nee na ñu jàng lettre bii Cheikh Mouhamadou Mountakha yónnee fii léegi ñëpp dégg ko asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki taalibe yi nekk Touba Thiès maa ngi leen di nuyu te di leen sant bu baax ci li weesu lépp di leen gërëm di leen xamal ni Serigne Saliou Touré yàlla na ko yàlla dolli ngërëm kaddug Serigne Touba gamu yoroon foofii wéyal naa ko ci Serigne si Ahmadou Bamba Touré moom mii kon nag ni ngeen ànd ak moom na ngeen ànd woon ak Serigne Saliou Touré maa ngi ñaan suñu borom kattan gàttandu leen ak tawfiix ci Serigne bi jërë ngeen jëfati wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon nag Serigne bi nee na ñëpp teelu mu sànni ci ay kàddu yu néew rek. Serigne bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nee na mi ngi jégalu ñëpp ci jotaay bu yàgg bi. nee na yéene sëriñ bi rek moo tax mu yàgg. nee na sëriñ Abou mi nga xam ne moom sëriñ Mouhamadou Mountakha mi doon bind lettre bi. da koo indi ba jox ko sëriñ bi corrigé waat ko. ni ko bindewaat ko nii. mu indiwaat ko sëriñ bi ni ko bindewaat ko nii. nee nag loolu yéene mag Pastef bi rek moo ko waral. nee na xam na moom si Mouhamadou Mountakha fi ko Serigne Saliou Touré toll. ndax nee na néew na lu mel nii di am. ndax représentant yi ci des yëpp. sëñ Modou Mbacke si mi rek la daa yónni. mu ñëw ci turu Serigne bi. ak ci turam. jot li ko mbokk taalibe yi. waaye Serigne Saliou Touré jëmmam. ak ni mu toll ci yoon wi. nee na loolu moo waral mu jugal boppam. ci ndigalu sëriñ bi dem ba ca moom mu yëkkatu kaddu yi jox ko ni na ko àggale te noonu la ko sante woon keroog talaata daan ni ko bu ubbee la ca des nga waxee ko nii la ko la mu fàtte rek ci biir wax ji ndax Thiès day dëkk bu mag a mag Serigne Saliou Touré it liggéey fa liggéey bu Serigne Touba bu rëy loo xam ne adduna sépp xam na ko te la ca jiitu mooy delloo ñëpp ci lislaam ndax nee na moom ay discours am daawul neex ndax daawul xool lu neex nit ñi lii dëgg rek la daa wax nee na Serigne Abdou Khadir mi ngi fàttaliku te ku ngeen laaj dina leen wax loolu yi diirum mu fi nekk kori ak tabaski ñaari waxtaan képp la daa déglu waxtaanu Serigne Abdou Lahad waxtaanu Serigne Saliou Touré
kon nag loolu yi te sëñ Abdou Khadre képp ku ko xam xam ne jël na ci sëñ bi jukko yi du maslaa ci dara xam ni jël na ci sëñ bi jukko yoo xam ne du maslaa ci lu mu gëmut du maslaa ci lu mu gëmut lu mu ci gisoon it lu mu ci gisoon noonu la koy waxee ci digg nit noonu la koy waxee ci diggu nit ñi waaw booy wax sax dalay dagg boo wax sax ne du la bàyyi ngi gale dalay dagg wala nga wax la wut a wax kon nag Serigne Saliou comme noonu ma ko waxee ci kanamu sëriñ bi comme noonu ma ko waxee ci kanamu Serigne bi yàlla def na ba jàkkee murid ji eggee ba jàkkee murid ji eggee bañ jébbal ko Serigne Souhaïbou bañ jébbal ko Serigne Souhaïbou jébbal ko Serigne Abdou Lahad jébbal ko Serigne Abdou Lahad nee na yaakaar na ne ci Serigne Souhaïbou lañ jaaroon jébbal ko Serigne Abdou Lahad Serigne Abdou Lahad jébbalaat lépp Serigne Abdou Khadre ni ko damaa bëgg nga tànn ilimaan ji fa mën a dem ni ko damaa bëgg nga tànn ilimaan ji fa mën a dem fekk na it Serigne Saliou gërëm na ko ba waxoon Serigne Abdou Lahad ni ko bëgg naa Serigne Saliou Touré mii kat nga taxawul ma ko yóbbul ma ko fenn muy lu daje waaye aw turam Serigne Abdou Khadre moo ko njëkk a tudd moo ko wax Serigne Abdou Lahad ndax da ko ni kees da kuñ fee tànn war naa doon ko jige Serigne Saliou Serigne Saliou Touré nag jàpp naa ni moo ko gën a man Serigne Abdou Lahad daa ci ànd ak moom kon nag yàlla def na adduna sépp xam nañu tànnu doomu Serigne Touba noonu rek la mën a mel koo xam ne Serigne Abdou Lahad tànn la Serigne Abdou Khadre tànn la Serigne Saliou tànn la nee na loolu doy na sëkk te wane na ko ci dundam gépp ba dajale murid Thiès yëpp ba ni Thiès defee wenn say bëriwul ci région yi te loolu ab taxawaayama te moo gënoon a tasaaroo ci région yi loolu yi nag minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullahu alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantadir kon nag njabootam gi ñooy àggale mission moo tax wa ishtara Ibrahimu rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaaman ba ko yonent yàlla Ibrahima waxee ni ko qaala wa min zurriyati suñu borom da koo tontu ni ko qaala laa yanaalu ahdi az-zaalimiin kon nag bu ngeen melutoon na ngeen war a mel lu seen waajur waa baax kon mission bii di woon ko continuer waaye nag da leen a teg ci aw yoon yar leen ci lislaam yar leen ci ak taalibe yar leen ci doxinam mooy léppam di Serigne Touba loolu moo ne ci yéen kon nag Serigne Cheikh yow mi nga xam ne yàlla suñu borom def na nga ne ci bopp bi ndax boo ba tey sëriñ bi mi ngi lay seetlu musu la faa ñàkk xalaata dindi ndax ci yees ba rek la ko bëggoon waaye sa passeef ak seenu doxin ak seenu àndandoo looloo ko gën a xiirtal nag ci yéene la ko defee nag ndax wax na ko barke dem ni ko sama kóllëre ak Serigne Saliou Touré dama koy sàmm ba keroog ma di ko fekkee lépp li yokk ak njabootam nee na nag ñun nag suñu xel dal na ci bu baax la ca dolliku nag mooy Serigne bi wax na ni ndigal li yemul ci biir Thiès région bépp nee na sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré yaa nekk seen kanam nee na fu ci ne am na ku fa ne waaye ñoom ñëpp nag yow yaay seen kilifa kon nag nga di leen nemmiku te xam ni yemul biir Thiès waaye région bépp teg na ko sa loxo jàkka jaak la ca ajoog lépp teg na ko sa loxo kon nag jërë ngeen jëf ñu ngi leen ci ñaanal ci barkeb Serigne Touba mu defal leen ci ndam ndax jikko yi ñu gisoon ci seen waajur moom rek lañ gis ci yéen nangoo jaamu yàlla dëddu àdduna bëgg Sëñ Tuubaa loolu rek la xamoon ci moom suñ borom it def ci moom ak may ndax Sëñ Saalihu daana ko seeral ni jotaayu Sëriñ Tuubaa bii ba mu ko waxee yàgg na yaakaar naa ku laaj Sëñ Mata Jaxate dina la jox lu bari moom miit nag di wax ak ñun
jotaayu Sëñ Muntaxa bii. jotaay bi Sëñ Muntaxa bii. 2010 la ko waxoon. kon nag borom cër la. man sama jëm bopp. nee na moom mii nag ci jëm boppam. lu mu ma sa wax teg lu mu ko mas a wax teg na ci bëtam. kon nag na sunum xel dal. te ñu rafet njortu. te xam ne barki dem rek ndeysaan. naar boobu ñuy wax Cheikh Baba. naar boobu ñuy wax Cheikh Baba. nga xam ne ku dëggu la. nga xam ne ku dëggu la. ku ragal yàlla. ku jege Sëñ Tuubaa. ku yàlla may ci ilmul xayb bi. ku yàlla may ci ilmul xayb bi la. waaye lu ëpp ñaari ay bis. waaye lu ëpp ñaari ay bis. seeral na ma ne. seeral na ko ni. nee na ba fi Sëñ Saliou jógee ba tey. nee na ba fi Sëñ Saliou jógee ba tey. ñëwaatul Tuubaa. ndax kóllëre mag Sëñ Saliou. waaye daani Sëñ Saliou Touré. Sëñ Tuubaa bari na lépp. Sëñ Tuubaa bari na lépp. waaye bëriwul taalibe yi mel ni. waaye nee na bari léwul ko sëñ moom Sëñ Saliou Touré. kooku nitu yàlla. kooku nag nitu yàlla la. lu mu wax ci moom fekk na ma xam. nee lu mu ko wax ci moom fekk na mu xam ci moom. wax na ko ba tàyyi. wax na ko ba tàyyi ndeysaan ni ko. Sëñ Abdou Khadir. nii Sëñ Abdou Khadir day. njabootam gépp te noonu la demee. njabootam gépp day te noonu nii la demee. da leen waxoon ni leen. fu ngeen demee ci Ndakaaru. fu ngeen demee ci Ndakaaru. bu leen teggi Sëñ Saliou Touré. mu ne yow nag ndigal la yaa ngi koy jëfee. mu ne yow nag ndigal loolu yaa ngi koy jëfee. daal ko ca wax la mu ko ca wax. loolu du bax yi mbooloo. waaye la mu ko ca wax nee na mi ngi koy gis. te nee duñ ko fàtte ba mukk. kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax. te xam ne yan bi da leen di tiim rek. ndax da koo tiimoon. ndax lépp Serigne Touba la. te li ci am solo. mooy pësteef ak dëggu gi. la ci des. la Sëñ Abdou daa wax rek. liggéey Sëñ Tuubaa yomb na. day féetewoo coono ba. day féetewoo coono ba. bàyyee la sag ba. Sëñ Tuubaa xamul jamono ju naqari. wali si waa yantahi dayqu zaman. bari na fu mu ko wax. bari na fu mu ko wax. boo xoolee jumaay njaareem. boo xoolee jumaay njaareem bi. bi mu koy woote. 14 18. booba guerre bi dafa am. peste bi am. te taxawut benn. jumaay Tuubaa ji bi mu koy woote. jumaay Tuubaa ji bi mu koy woote. laaj ñaar fukk ak juróom-ñett. boobu réew mi naqari na lool. tubaab yi impôt yi dóore sax dañ ko. tubaab yi impôt yi dóore sax daan nañ ko def. te yaakaar naa bu ma juumut. juróomi dërëm wala juróom-ñett dërëm la woon. juróomi dërëm wala juróom-ñett dërëm la woon. nit ñi di lànk muñ nanguñ ko joxe. lu nañu ko cay daj. sëñ bi laaj ñaar fukk ak juróom-ñett. nit ñi di ko joxal seen bopp. nit ñi di xëlëf xëlëf di ko joxal seen bopp. di ko joxal seen i doom. di ko joxee ni seen i waajur. ba yéenewut ci àdduna sax ñu leen koy joxeel. ba tubaab yi jaaxle. sëñ Abibu moom nee na ci làmmiñu sëñ Abibu la ko déggee moom mi. nee na ba tubaab yi jaaxlee dañoo ñëw ci sëriñ bi ni ko. nun de Mbàkke dañoo jaaxle. ndax lii ñuy laaj. muy impôt yii. nit ñi nanguñ koo joxe. lu ne it nañ ko cay daj. te mënuñu ko am. yow ngay laaj nag ñaar fukk ak juróom-ñett. nit ñëpp di njëkkante ba. daanaka dañuy àgg ci di ko xëpp ci kër gi. lu ko waral jaaxal nañu. sëñ bi nii na loolu lu yomb a dégg la. yéen de li ngeen di laaj. laaju leen ko nit ñi ngir yàlla. joxuñu leen ko ngir yàlla. te defaluñu leen ko ci yàlla. man nag li ma leen di laaj. dama leen koy laaj ngir yàlla. ñu ma koy jox ngir yàlla. ma di leen ko defal ci yàlla. booba xam ngeen. booba xam ngeen mooy 1926. mooy bi sëñ bi tàmbali jumaa ji. bi sëñ Modou Moussa tàmbalee tuuti itam. bi sëñ Modou Mouhamadou Moustapha tàmbalee tuuti. 39 ak seeti. muy beneen geerati. yëf yi gën a naqari waaye. ba sëñ Fallou jotee ci këyit yi. la tàmbali liggéey bi. taxawaatu ba na gëne. te booba yëf yi yombut. doole yoon yëpp. ay 14 18. boobu ay 60 000 personnes la yéen yoo xam ne ci woyul murid ci lañ toll. 60 000 personnes. te gis nga pëste ba ñu amoon. moo tax fi mu toll nii itam. boo xoolee. 2011. bi ñuy wax crise financière. ci àdduna sépp. ci lañ tabax Masaalikul Jinaan. defaraat ci jumaa ji. defar ci kër Sëñ Tuubaa gi. moo tax liggéey bi itam. kun wax li fi ñëwagul. da nga naan genn wàll mënu fa ñëw. da nga naan genn wàll loolu sax wuru fa mën a ñëw. kon nag la sëñ bi daa wax naan.
nee nit ñi dañ man rek lañ bëgg ndax lu ko waay jëfal danga ko daal di gis fa saasa kon nag ñu ngi sant bu baax wax ji dee gudd waaye ñu ngi leen di ñaanal yaakaar bi sëñ bi am ci yéen te ñëpp it am ko ci nun te am nañ ci yàqin sax daanaka nag ndax li ko weesu moo ko waral kon nag li ci des day gën di baax di gën di neex kon nag ñu ngi ñaan nee na sëñ Cheikh Abdou Latif moo doon woote léegi nee na nee na sëñ bi mu woote waat léegi di laajaat ndax lettre bi egsi na waaw loolu yitte la jërëjëf